ki kenn dootul présenté ci biir réew mi ak bitim réew kan Serigne El Hadji Mamadou Cissé borom Wadduha borom listixaar bu gaaw bi di la xoolal foo mënti nekk rek gis la ci lu gaaw. jëkkër ak jabar dëkkee ay problème yu dul jeex te xamoo sax fan lay jóge ak lan moo ko waral. wala nga bëgg ci garab yu baax yii nga xam ne moom lay joxe yi nga xam ne dina la jàppale lool ci ngóora ba nga yëg sa bopp na mu waxe mën la jàppale lool ci ndoxum siti ba mu deñ ba mu set wecc. dawal gaaw lycée Limamoulaye bu Géejawaay mën a jàkkaarloog borom Wadduha numéro téléphone bi di 77 617 70 44 76 310 95 60. ku ci bëgg am lu la leer demal ci site bi ñu naan www.wadduha.org. borom Wadduha njariñ la ci dëkk bi. salaamaaleykum gars yi maa ngi leen ziar baax a baax kenn ku ci nekk ca kañ la fa nga toog ne la jàpp loxo nga la waaye bokk jëndal tey nag ñu ngi fi xamante ni mooy monsieur Dabakh Mbaye tey nag mu woote fi grand meeting bi nga xamante ni Isaka Diop lépp loo xamante ni politique la incha allah dañ cee fas yéene waxtaan fii ak yéen Isaka Diop mi ngi noonu dugg si dañ koy bàyyi dugg si ngeen naan seen sister Rama Rasoul ak ci banlieue production ñu fas yéene wan leen li nga xamante ni ci moom moo xew tey gars yi topp leen ma ñu xool Isaka Diop naka lay dugg see. comme sànq ni ma leen ko waxee tey ñu ngi fii fi nga xamante ni mooy Pikine Tali Bees ñu fekk fi nga xamante ni un jeune engagé un jeune boo xamante ni dafa nekk ci politique di ci baye waaram tey nag mu organisé benn bitik boo xamante ni Isaka Diop gis nañ ko ñu ngi ci sama ndeyjoor ak Abdoulaye Timbo nekk monsieur le maire de la ville nekk fii tey fi nga xamante ni mooy Pikine noonu muy suba macha allah tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom muy Abdou Aziz Faye Abdou Aziz Faye maa ngi leen di baax a baax Soxna Rama maa ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax a baax di am mbégte kontaan xanaa ci waa Pikine rawatina waa Pikine Est rawatina waa Fass Marigo woote ñu wuy si la yombul te nit ñi kenn moomu leen donc c'est un honneur bu baax a baax boo xamante ni le maire Isaka Diop sama xarit sama wóllëre ñëw wuy si ma ak le maire Abdoulaye Timbo itam di ñaay sama ñëw wuy si ma donc notable Pikine ñëpp a ngi fi donc muy mbégte bu baax a baax boo xamante ni ñun ñaan ñi ñoom ñoo def Pikine pratiquement donc lépp lu ñu organisé dañ koy organisé à leur honneur su ko defee ñu àndoo liggéey ci élection yi nga xamante ni ci la ñu jëm yàlla defal leen jàmm may ñu ndam bu ko defee ñu mën a àndaat ci ñu liggéey waaw tey ñu gis li nga xamante ni da nga ko fay woote muy meeting gis nañ ci sa waatoñ wuy si la gis nañ tamit monsieur le maire Abdoulaye Timbo ak monsieur le maire Isaka Diop ñëw wuy si la nga ànd ak sa jigéen jooja ak ki nga xamante ni mooy dëgën macha allah ngeen nekk ñetti nit yoo xamante ni da ngeen a déggoo pour jàppale Isaka Diop tey jii ci la ngeen xaar ci seen maire ji pour que li nga xamante ni def ngeen ko tey. waaw la continuité rek parce que xam nga lépp moom donc ci réalisation ci social bi nga xamante ni ñu koy def ci nit ñi di leen jàppale ñun pratiquement yooyu qualité la ñu gis si ñoom ba moo tax ñu organiser lu mel nii nit ñi sañu cee wuy si parce que bépp maire boo xamante ni liggéey ko actuellement ci sanctionnel lañ nekk donc suñu c'est parce que ñoom àll nañ ñoom bi liggéey nañ liggéey bu rafet boo xamante ni buñ ko def nit ñi danañ wuy si maam jooju mu léegi am dëggeen ñu nekk sama ginnaaw di jàpp ñuy liggéey ensemble liggéey bu mucc ayib boo xamante ni c'est pour élire le maire Abdoulaye
janvier incha allah vraiment muy mbégte kontaan bu baax a baax ci waa Pikine donc pour la continuité c'est parce que li ñu jot a liggéey doy na waa Pikine est doy na waa Fass Marigo donc yàlla nañu yàlla jàppale defal ñu ndam ba élection yi dem suñu borom defal ñu ci ndam lu sedd ñu mën a continuer liggéey bi ñu sóob incha allah. léegi ñu gis ne li nga xamante ni mooy nga nekk jeune en plus ñu gis nga nekk Pikine di tali bees gis nga tamit nga nekk benn jeune bu engagé ak da parfois gis nañ ne maanaam bu mbënd bi jotee jàmm ci doo ko am ndox mi nekk ci syndicat bi da nga ciy def sa waar aussi tam jigéen ñi nga xamante ni bëgg nga leen jàppale ci côté financement ak ay xool nangama sàngam lan moo ci rôle ci loolu. waaw xam nga ndaw moom boo nekkee ci gox da nga war di yëngu loolu c'est lu yàlla digle la nit doon ci gox da nga war a yëngu bokk ci ñi nga xamante ne ñoo doxal gox ba loolu moo tax ñuy jóg bu ñu gisee loo xamante ni naka sunu noonu la danañ ci def sunu doole def ci sunu kàttan génn ko sunu làmmiñ def ci sunu doole sunu xam-xam boo leen lu mu am li nga xamante ni mi ngi dox ñu mbéy ma fexe ñoŋal ko ba nga xam ne ñëpp danañ ci mën a dox mbënd mi bu jotee dañuy jóg xool ñi nga xam ne ñoom ñoo ci loru ñu jàppale leen donc ndox mi nga xamante ni mooy tâche syndicat bi dañ ciy wax à chaque fois di ci apporter sunu xam-xam loolu bokk na ci li tax pratiquement le maire Issakha Diop ak le maire Abdoulaye Timbo fexe ñu rejoindre leen parce que dañu soxla sunu xam-xam soxla sunu doole soxla sunu expérience pour que li nga xamante ni mooy ay jafe-jafe ci wàllu Pikine mën a dañ complètement donc ñun ay ndaw lañ yoo xamante ni dañuy tag suñu ndigg rek nekk Baye Fall waa Pikines nekk Baye Fall waa Pikine globalement fas yéene na liggéeyal liggéey boo xamante ni daal du am am donc nañu def nañu jël buum rek ñoom yeew ci sunu baat di ñu war dañu dawal ba fu mu leen neexee rek ñu yelax lu ñu dem mais nañ loolu waa Pikine vraiment jërëjëf kontaan nañ bu baax a baax ci Banlieue Production tamit aussi ci mi ngi lay gërëm bu baax a baax. Banlieue Production maa ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di kontaan ci ñëw bi ngeen ñëw yow sama diggante yow dafa yàgg du tey yàlla def na ko donc ñu ngi kontaan bu ci ñëw yi xam naa nag sax du ñàkk suma liggéey ak yéen dina continuer ndax yu mel nii danañ ko organiser waat incha allah. mbokk yi ñu leen di nuyu di leen ziar di leen balu ak di ñaan yàlla defal ñu tawfiix te barkeel jotaay bi monsieur le maire. ñu ngi lay wax marhaban ahlan wa sahlan ci sa gox lu jiitu loolu tamit ñu ngi nuyu ak di yóbbanti nuyoo ci monsieur le président de la république ndax mooy ndey mbili gi su ko defee di nuyu monsieur le maire Issakha di nuyu honorable Samba Bathily dégol bi nga xam ne foo leen fa tabarakallah xam nañ ko yéen ndax xàmmee nañu ko di nuyu délégation jàkka ji nga xam ne ñoo fi teew imam Pape Samba ngi nii xam naa ne man fa ma jëm dafa sori ndax heure bi daaw ma fekk fii li tax heure bi fekk ma fii nag dinaa ko expliquer su ko defee arab yi dañuy wax ne ida arifa sabab batal la ajab lépp loo xam li ko sabab dootu la yéem li tax ñu guddee fii tey Abdoul Aziz Dabakh moom moo ko waral ñun nag li ñu waxoon ci monsieur le maire Timbo waxoon ko ci Issakha mi ci jotaay bi fi amoon loolu rek doy na ndax ñëpp déggoon nañu ko la ma ca waxoon mooy monsieur le maire Issakha Diop képp koo xamante ne da ngay xëccoog moom fii da ngay nax sa bopp rek puisque xale la am na jom liggéey na ko jëflante na ko ak doomu aadama yi ku am xew bànnee xew naqar mu taxaw jële ko nag ci ay kilifaam aussi monsieur le maire Timbo bi nga xamante ne son excellence monsieur le président de la république moo ko fi teg ñu ñaan yàlla saxal loolu kon jotaay bi ñun ay imam lañu waaye imam li tax mu war a mën a ñëw ci jotaay yu mel nii mooy defar sa gox te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne hubbul watan minal iman bëgg sa réew dafa bokk ci gëm yàlla te képp koo xam ne dafa taxaw pour defaral la sa gox defaral la saw askan dimbali leen loola ku am xam-xam war ngaa ànd ca loola li ci des mooy Abdoul Aziz Dabakh
mi nga xam ne maa ngi moom ñoo bokk turandoo waaye am na leneen lu ca xew sax ndax Abdoul Aziz yaayam Kumba la tudd man sama yaay Kumba la tudd kon ma tudd Abdoul Aziz mu tudd Abdoul Aziz yaayam tudd Kumba sama yaay tudd Kumba mu bëgg ma lool nag def ma sëriñam ñëpp seede nañu loolu moo waral lii li ñu ma koy nangul sax bariwul ndax su ma julee tamit samay jëm dafa sori waaye moom daf ma koo jaral. tànk ngeen nekk ci seen gox di def li maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu ñëpp nag kontaan loolu ci teewaay bi monsieur le maire Issakha Diop dama koy nuyu bu baax di ko ziar di ziar Ablaye Timbo lii li ko waral mooy ñoom dañoo nekk ci ñun wax dëgg fa yàlla tànkam nañu suñu dara luñ bëgg suba ba ngoon jot Ablaye Timbo Issakha Diop taxaw nañ ci ñu ànd ak ñoom nag daaw ba ren mu yàgg loolu heure bu ñu nekkee ci terrain bi ñu nekk ak ñoom ci terrain bi programme bu ñu am sama koñ xew muy ngénte muy céet muy mën a daal lu mu mën di doon boo neen leen kàddu ñu ñëw bor sa dooleem ànd ak seen délégation kon ñun ñooñu fay leen seen bor dafa jot ndax dañ ne kuñ fay sa bor nga mel li nga leble woon moo baaxut te nag fay leen dafa jot ñu bëgg leen a fay macha allah wa mënuñu leen a fay sax mais dañuy xaw a góorgóorlu rek ndax ku si mel ne Issakha Diop moom mention spéciale lañ koy def ndax kooku moo ma defal loo xamante ni sama koñ kenn defal ma fi may ànd ak moom mu ñëw ba sama koñ yëkkati xaalis bu bari jox ma ne ma defal projet kenn defalu ma ko barke Serigne Touba Mbacke le 10 bu jot ma la sama basang sama buntu kër ñëpp fekk ma fa mu doon lu neex si man nag ma doon xale bu ndaw jiite ay magum jëm te mënoon nañ ne du ñu jiite mais wax dëgg fa yàlla fu ma taxawee taxaw nañ fa tey ñun ñëpp a ñëw takkaayu taxaw à cause de Issakha Diop ma doon xale nag ma koy sante bu baax ndax cër boobu ma jox tey bañ jox ma ko sama koy à cause de Issakha Diop kon dama koy sant bu baax di ko ñaanal jàmm fi mu bëgg a àgg yàlla na ko Sëñ Touba àggale barke Sëñ Touba ndax tànkam lu wut kenn Issakha ku baax la Issakha du yaakaar naa suñuy wax si moom fii ba suba duñ si jóge moo tax nag ñu ne nañ organiser bis bii Abdou Aziz boo xamante débat boo xamante ne nii bu fi ñëwee te débat bu mu demate doo ko saf mënuñu ko fay nag waaye dinañ jéem tuuti ndax olof Njaay dane ku la defal lu baax danga koy wax mbooloo mi toogee te bu soobee yàlla ñoom moom bañ koy dugal bu biir pale ba Seydina Muhammad te day am moom Ablaye Timbo ndax vraiment ñu baax lañ maa ngi kontaan yéen tamit seen taxawaay bi rafet na kontaan naa les jeunes dames les tigres ñun ñëpp macha allah affaire bi macha allah. dégg nga ñu ngi lay nuyu maa ngi lay fay yow yaa ngi ci Banlieue Production tey fekk si la fi nga xamante ne moom mooy sa koñ. waa maa ngi sant yàlla di sant sama ñaari waajur di sant Cheikh Mansour Kassé la sama yaay parce que tey lu ma mën rek ginnaaw yàlla ñoom ñoo tax tey bu ma demee ba nit ñi di ma dégg ci politique ñoom ñoo tax waaw di gërëm tamit Issakha Diop ndax dafa nekk Pikine Est di fi def lu rëy ñu liggéeyal ma koy liggéeyal ba Aziz ñëw ñu ñëpp ñu bokk liggéey di liggéeyal Issakha Diop di liggéeyal Ablaye Timbo di liggéeyal Benno Bokk Yaakaar di Issakha Diop nekk maire boo xamante ni macha allah comme ni ko xale waxee maire social maire bi nga xamante ni ci moom mooy dimbali askanam di dimbali ñi nga xamante ne ci ñoom la nekkal ci Pikine Est macha allah Issakha ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. maa ngi lay fay sama jigéen. ci Banlieue Production nag nga nekk tey ñu fekk si ki nga xamante ne mooy Abdou Aziz Faye mu indi la fi nga xamante ne mooy ci programme nga oyof lool macha allah ñëw wuyu si ko ñu bëggoon xam tey sa relation ak Abdou Aziz Faye naka la demee. waaw am mbégte vraiment ci ñëw ci programme mu Abdou Aziz woote bi mu woote tey pour wane engagement ci biir Benno Bokk Yaakaar nag ku ko xam-xam ne c'est un jeune leader très engagé pour le développement de sa commune et de son département bokk ci ndaw ñi nga xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi góorgóorlu di liggéey seen gox pour aussi ñu jël engagement pour ñëw jàpp ci coalition Benno Bokk Yaakaar tey man ko à travers cette importante manifestation bi fi ñëwee ñu gis vraiment mobilisation bu am solo bi di ko féliciter di ko encourager di ko wax ne ko vraiment dëkk bi soxla na ay ndaw yu mel ni ñoom mais ñooñu aussi dañ leen soxla ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar pour mu ñëw andi contribution ñëpp ñëw jàpp ci bu ndax li nga xam moom la ñu bëgg fii ci biir commune de Pikine Est ak fii ci ville de Pikine ñu mun ko am largement élection yi. incha allah tey ñu gis li nga xamante ne da ngaa bàyyi sa yitte yëpp ñoo fekk si sa rakk sa xarit Abdou Aziz Faye ñu kontaan bu baax a baax ci sa présence waaye tey ñeneen ñi nga xamante ne micro ñu tàllal wax Issakha Diop le maire social maanaam tagg la maanaam muy wane ni fexe nga ba liggéey ci sa askan loo xamante ni jar na tey bu falu jotaat ñu falaat la. waaw xam nga maire moom damay wax ne warul nekk lu dul bàyyi bu askan wi donc yàlla dafa dogal tey ñu def laxasaayu
ngir di jaamu suñu soxla askan wi lépp loo xam ne bëgg nañ ko rek ñu taxaw ci donc loolu yaakaar naa ne moom la tey population bi di confirmer à chaque fois ñu génn ñun nag dañ jàpp ne rek ay Baye Fall lañu Baye Fall nag mooy lu askanam bëgg rek mu laxasaayu def ci kéem dalaay kàttanam ba mu ci def réussite donc loolu moo rek suñu taxawaay te loolu la askan bi aussi di fësal saa su ne mu nekk cofeel suñu diggante donc loolu daal di wax ne nag li ñuy sàkku rek ci population bi mooy ñoom ñëpp nañu mobiliser wu fexe ba seen njaboot ñëpp ñu engagé wu voté 100%. ñu gis tamit nga ànd ak sa mag sa xarit muy Ablaye Timbo di maire de la ville ngeen ànd bokk ndey ak baay mu nekk lu neex loo xamante ni idole ngeen war a doon ci ñeneen ñi. waaw loolu aussi vraiment lu ñëpp kontaan la ndax yàlla dogal na moom mooy suñu kilifa moom moo nekk ci boppu département bi yàlla dogal na ci coalition bi fi nga xam ne nii tey mooy commune Pikine Est donc ñun ñëpp ñu def une forte délégation comme ni ko waxee ndax coalition bi ñu yor tey fii ci Pikine Est am na plus de 30 partis yoo xam ne tey ñoom ñoo nekk fii ci biir coalition bi ñëpp nag am benn objectif rek mooy la victoire au soir du 23 janvier inchallah. inchallah boo maanaam bu fekkee ndam li xam naa ne sax mooy li gën ci yow ndax yow yaay le choix du peuple macha allah ñu ngi lay ñaanal baax a baax le 23 janvier inchallah nga faluwaat. amiin amiin yàlla defal ñu ndam yéen tamit waa Banlieue Production yàlla defal leen ndam ngeen dem ba bokk ci télé yi gën a mag ci Sénégal et même pourquoi pas dans le monde ñu leen di encouragé yow tamit ñu ñaanal ñu brillante carrière yàlla defal leen ndam li ci kanam yëpp bu te doon xewal. ñu toog ak suñu yaay mère Coumba Kandji nekk yaay joo xamante ni sànq ba tey gis nañ ñu ngi koy tàgg ko maanaam muy wane ni bàjjanu gox la lépp la ci loo xamante ni social la mi ngi ciy dox muy yaay Coumba Kandji maman ñu ngi leen nuyu. maa ngi leen di fay. nga nekk fi nga xamante ni mooy ci Banlieue Production ñu fas yéene ñëw fi nga xamante ni mooy ci bisu Daba Faye bëggoon nañu xam sa diggante ak Daba Faye ak dama war a tey ji sa teewaay. xanaa dañu sant yàlla di ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañoo kontaan ci Daba ndax dafa nekk xale boo xam ne xale bu am yar la xale bu am fulla bu am fayda xale bu xam fi mu jëm ñëw nag ànd ak sunu doom muy Isaaxa Diop fas yéene ko nag jàppale ba ñu yàlla may leen ndam ñun ma fas yéene topp seen ginnaaw it magal leen di leen jàppale di leen ñaanal li ñu yàlla nañ ci bopp. macha allah kàddu bi rafet na lépp di delluwaat ci li nga xamante ni mooy Abdou Aziz Faye nekk xale bu yaru nekk xale bu baax comme ni ko ñëpp waxee man plus particulièrement xamante nañ bu yàgg mais macha allah nit ku baax la mais ñu gis mu nekk benn jeune boo xamante ni aussi mi ngi engagé wu ci lépp muy ndox bi lépp loo xamante ni jafe-jafe goxam la defe naa ne mi ngi ciy dox ak financement yi nga xamante ni jigéen ñi ñu ngi koy am lan moo ci taxawaayam moom Abdou Aziz Faye. waaw Abdou Aziz dafa nekk fii ci quartier bi boole Touba Dieg Saaw ak Fass Marigo ndax ñaari quartier yi dañoo takkaloo benn la mu nekk fi ne di dimbali jigéen ñi di jàppale xale yi lekkat yi muy def muy lekkati financement mu ñëw di ci jàpp di jël alalam di ci taf te lebaluñu ko donc ñu koy jox nag nee nañ moo nu ko dimbalee ñu di ko leblente seen biir ci liggéey ba tey ku nekk loo bëgg a faj faj la ko ci kooku mooy Abdou Aziz bu ñu ko mën a lu dul ñaanal ko gudd fan nag bu ànd ak wér gi yaram loolu lañ koy ñaanal di ko ñaanal nag fii mu jëm yal na fay yegg yal nañ dund ba ne wiiw Isaaxa ne wiiw Abdou Aziz ci kàttanu yàlla mën na lépp te dina ko sottal. Papa Dégol ñu ngi lay nuyu. maa leen di fay. ñu ngi kontaan bu baax a baax ci sa présence bi nga xamante ni mooy bi nga wuyu si Abdou Aziz Faye ñu bëggoon xam tey lan moo waral fi sa teewaay. waaw sama teewaay du lenn lu dul ñëw dooleel Abdou Aziz mi nga xam ne considéré comme l'un des jeunes les dynamiques du parti Rewmi tey ñun ñu bokk benn bokk yaakaar du ma def lu ñu bëgg yàkkamti ñëw ci bésam dooleel ko jàppale ko wane boppam pour travailler à la cohésion totale que benn bokk yaakaar am ndam ci élection yi ñu jël après choix au président ci Isaaxa Diop ak choix au président ci Timbo pour la ville donc ci dynamique boobu lañ nekk di liggéey pour que ndam li du génn Benno Bokk Yaakaar incha allah ñu gis itam ngeen ànd ak nga xamante ni mooy maire de la ville Abdoulaye Timbo macha allah ngeen def présence wane na ni Abdou Aziz Faye liggéey na ci loo xamante ni bis ba leen ne jug leen rek ci ngeen jóg.
Oui, ñu ànd ak le maire Timbo, Ablaye Timbo, parce que le maire a été choisi par le président de la République à la conférence des leaders. Choisir le maire Timbo pour la ville, choisir le maire Issakha Diop pour la commune de Pikine Est. ñun nag ñu doomu Pikine Est mënuñu def lu ñu jàpp ci ndigal li nga xam ne président yi d'accord nañ ci ba wax ci ñu gis ne ñoom ñu ngi doogoon di defar taxawaay boobu avant la lettre parce que bu leen fàtte ne mode de scrutin bi dafa changé te ni ñu koy changé mooy ki jiitu mooy doon maire bi te ku jiitu nag dafa war a am leadership boobu nag ñoom liggéey nañ ko depuis 7 ans ñu koy liggéey wane seen présence ci commune yi ak ci ville bi kon nag autre réalisation yi wax ñu am ñoom am nañ un bilan immatériel ce bilan immatériel là moom mooy jege bi ñu jege population bi te loolu rek la ñu xaar ci maire am affection ci population bi mën a dugg ci kër ku nekk boo nee Ndiaye ñu la Diop nga ne Guèye ñu la Diop et cetera nga xam ñëpp kon nag liggéey boobu dañ ko liggéey mu ngi def lu fàtte suñu bopp jàppale leen ba nga xam ne dañuy président dina am ndam ci fii ci commune bi ñu nekk ak ci ville de Pikine. Abdoulaye Timbo di maire de la ville bu fekk nga xamante ne mooy programme Abdou Aziz Faye ñu fas yéene waxtaan ak moom. man nuyu seen téléspectateurs yi ak internet yi nga xam ne ñu ngi leen di suivre. di commencer d'abord par féliciter leen yéen ndax seen taxawaay ci médium bi nga xamante ne mu ngi leen di utiliser mais aussi surtout ci liggéey bu rafet bi nga xam ne moom ngeen di def ci biir banlieue bi on vous en félicite parce que ñun moom boo nee banlieue rek suñu xol sedd donc vous avez bien choisi le nom en disant banlieue production ça fait une fierté pour tous ceux qui sont de la banlieue donc vraiment félicitations pour cela. ma jël si waat di leen wax ne dañ fi ñëw c'est une animation politique dans la commune de Pikine Est nous avons comme candidat le maire Issakha Diop Faye ci ay am di jàmmam nekk ci ñoo xamante ne ñuy gis nañu ne coalition Benno Bokk Yaakaar moom ci boppam moom mooy coalition ñu jógoon tey ji invité ñu ci juste un débat donc du meeting du dara tey débat la mais ñu ñëw ci tey débat bi gis mu xaw a am transformation bu dépassé sax tey débat mais ñu ko ci félicité bu baax a baax di ko gërëm di ko sant ci taxawaayam di ko gërëm surtout di ko sant aussi ci engagement bi nga xam ne am na ko tey ñaan yàlla li nga xam ne sumb nañ ko yàlla nañ ci dugg ñun ñëpp ci jàmm génn ci ak jàmm et que la belle victoire de Benno Bokk Yaakaar qu'on puisse la savourer au soir du 23 janvier 2022 inchallah. Inchallah mën nañu dërëm bi génnul gaal gi ndax Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ne ci moom ngeen représenté ak sa naataango bi nga xamante ni mooy Issakha Diop ak monsieur le maire Amadou Diarra ngeen bokk li ngeen xamante ni da ngeen koy xëccoo ñun ñu bokk ci li ngeen Amadou Diarra yi souvent keroog rek bi ngay def ci bayaalu sëñ Mansour bi ñu ngi fa woon mu xatoon lool suñuy xale yi xam ñii di def waa ci yaa ma gën a xam. mais xam nga keroog nag moom dafa tuuti woon surtout le département de Pikine qui investissait le candidat à la ville de Pikine bi nga xam ne mooy man Abdoulaye Timbo. tous les 12 investis du département ci biir commune yi ñëw teewoon jigéenu département bi Benno Bokk Yaakaar avec à leur tête Awa Niang ñu organisé woon investiture boobu nga may ma sax encore dellusiwaat vraiment féliciter toutes les femmes de Benno Bokk Yaakaar mais particulièrement féliciter madame Awa Niang présidente des femmes de Benno Bokk Yaakaar du département mais avec à ses côtés aussi Diélé Seck avec à ses côtés Aïda Sougou avec à ses côtés Mariama Diaw avec à ses côtés voilà Absa Diakhaté et cetera madame Tabara Ndiaye mais toutes les femmes de Benno Bokk Yaakaar ñu xam ne bu ñu jógee rek ba manko bu ñu jógee ba taxaw. Vous avez vu là-bas tous les maires, Amadou Diarra était là-bas, Issakha, Pape Gorgui Ndong, Baye Diop, voilà, tous les maires, Soumaïla Demé Dioum, Koumando Fall, tous les maires étaient là-bas, tous nos candidats, les 12 candidats étaient là-bas, Pape Niamedien, Baba Fall, voilà, ñun ñëpp ñu nga fa woon teew, ñoom ñëpp fekkee investiture boobu mu nekkoon une très grande réussite. ñuy ñaan yàlla nag yàlla na ci ndam lu rëy topp parce que ñun ñëpp loolu bu ñu koy def c'est parce que li ñu ci bëgg rek mooy liggéeyal askanu Pikine dara taxuñoo jóg li ñuy jóg tax a jóg moom mooy ànd ak son excellence monsieur le président de la République ak tous les leaders de Benno liggéey pour réew mi liggéey pour askan wi ici aussi si suñu biir département ñu fas yéene liggéey indi suñu contribution ci li nga xamante ne bi moom mooy mébét ak ay bëgg-bëggu askanu Pikine ñu bëgg cee taxawaay bu mucc ay luñ ci mënoon ñu def ko ci luñ ci mënoon ñu def ko ci
pour que yàlla bu def jàmm ci biir Pikine mais aussi may ñu réaliser toutes les ambitions de la population du département de Pikine pour le bonheur rien que des populations du département. Pour la réussite du département jar na li nga xamante ni mooy jeunes yi parce que élection bu ñu ko waxee jeune moo tax proximité porte à porte lépp loo xamante ni jege sa askan la daf koy laaj waaye ñu gis aussi tamit li nga xamante ni mooy liggéey nga ko ci sa askan parce que tey jii fu ñu nee Isaaxa dinañ tudd Abdoulaye Timbo wax Amadou Diarra ngeen nekk ay maire social yoo xamante ni ràññee nañ leen ci benn maanaam ci bokk yaakaar bi mu nekk li nga xamante ni mbégte lay doon ci ñun jeunesse bi ñu am les gens ci comme vous parce que raar ngeen maanaam ci maire yi macha allah parce que àndandoo bii rek wane na ko donc lii ci pour man idole la ci pour ñeneen ñi. oui mais sant yàlla xam nga nag nit ak loo mënti doon mënoo am fenn fu gën fi nga xam ne fa nga fekk baax ñun Pikine la ñu juddoo fi la ñu màggee fi la ñu yaroo lépp lu ñu am it Pikine ba léegi Pikine la ñu nekk fi la ñuy yeewoo fi la ñuy fanaan fi la ñuy defee suñu lépp te lépp lu ñuy fàttaliku lu ñu war a mën a neex wala lu sedd suñu xol rek dañ koy fàttali ca bañ ko defee te fu ñu ko defee du fenn fi mu Pikine kon nag ñun ñoo am leneen xam nga nit di fàttaliku lu mu xamul nit di fàttaliku fu mu demul ñun fii la ñu xam fii la ñu dem suñu lépp fii la kon Pikine la ñu bëgg te lépp loo xam ne jàpp nañ ne war nañ ko def pour askanu Pikine dañ ko ci jéem a def lépp loo xam ne jàpp nañ ne mooy mbébét ak bëgg-bëgg askanu Pikine dañ koy def rawatina nag la jeunesse du département di leen ñaanal jàmm la jeunesse du département de Pikine di leen ñaanal jàmm pour que yàlla vraiment teg leen loxo lépp li nga xamante ne ni toutes les jeunesses du monde ñu ngi koy réclamer ils sont en train de se battre ils sont en train de le réclamer ils sont en train de prouver que c'est une jeunesse consciente c'est une jeunesse ambitieuse ñëpp ci mbébét yàlla may ñu yeggale ko. Macha Allah au soir du 23 janvier incha allah yal na leen yàlla may ndam en tout cas ci loolu ci lañ leen di souhaité yéen ak Isaaxa Diop ak monsieur le maire Amadou Diarra. Macha Allah da ngeen am ndam ndax liggéey ngeen ko fi déjà. Macha Allah ñu ngi kontaan bu baax a baax maanaam bu fekkoon am nga message boo xamante ni da nga koy lancer jeunes yi ban message lay doon. message bi moom mooy message bi nga xam ne yàgg nañ ko ñun élection jaaxalatuñu ñu biir Sénégal. élection mën ñoo jaaxal parce que dañ ko fa fekk te ba buñ ko fekkee léegi aussi nit ñi nelu jee élection mais élection mos ñu dépassé ñun ñëpp xam nañu la muy élection bu jotee ku nekk la nga war a def dañ nga dem def ko pare ñu dellu ci jàmm ak salaam donc vraiment loolu rek la ñuy waxaat te nit ñi ñaaxaat nit ñi ñu jëm ci élection buñ ci demee nañ ko def jàmm yàlla may ñu jëm ci jàmm ak salaam te jàmm nag yàlla may ko waa benn di sant vraiment waa quartier bi sama teewaay fii lu ko waral en tant que leader parti convention des démocrates du Sénégal dama fekk ñu nekk membre benn bokk yaakaar mais Abdou Aziz dafa nekk sama rakk nekk sama xarit nekk xale bu baax ci quartier bi di ñëw ñuy diisoo ci lu bëri moo tax buy def programme damay bàyyi lépp ñëw ànd ak le maire Abdoulaye Timbo ak Isaaxa ñëw vraiment témoigner suñu amitié ak Abdou Aziz loolu moo tax ma teew fi ànd ak ay responsable PCDS ñoom Jëmb Diouf Tamsir Sow Baba Ndiaye ak Sekel bi. Macha Allah ñu gis tey li nga xamante ne def ngeen ko ngeen déplacé wu ngir Abdou Aziz Faye mu nekk un jeune boo xamante ne engagé wu la nekk jeune boo xamante ne benn yoon ndax nekkul li tëdd ne ne dara ñu xamante ne tamit mooy dimbali askan bi nekk fii tamit dox ci social di dox ci li nga xamante ni mooy jigéen ñi lekkatu jigéen ñi mu ngi ci dox lépp loo xamante ni dimbali njaboot la mu ngi dox ab day def koy suba sax joxe ay dépense ci kër te loolu bu ko neexoon mu nekk xam na ci man lan lay wax ci genre lu mel noonu. waaw xam nga toujours jeunes yi ñuy encadré dañ leen wax toujours boo nekkee jeune nekk di def activité politique d'abord il faut que nga mener action sociale parce que l'activité sociale mooy li nga xamante ne ñoo lay jàppale si biir quartier bi te moom si tànk yooyu la nekk parce que jeunes yi fi nekk yëpp muy Abdou Aziz muy Tamsir Sow muy Dikel nekk ci quartier bi ak ñoom Jëmb Diouf ci loolu laa leen xamee te loolu lañ leen tàggatee donc loolu bettuñu ci moom te xam nañu xolam ni mu rafetee vraiment pour assister ay nit donc loolu dama ko si gën a encouragé parce que di ko ci gën a ñaax mu koy continuer di ko def te je pense que loolu yàgg na ko def du tey kon boo ko waxee tey dañuy gën a kontaan ci loolu parce que loolu yàgg nañ ko xam ci Abdou Aziz. Madame la maire Tabara macha allah mu nekk une femme engagée une femme boo xamante ni macha allah jàmbaar la ci wàll bi nga xamante ni fa la nekk mu jege lool monsieur le maire Abdoulaye Timbo maire de la ville maman Tabara ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax ne tuuti. tey nag yaa ngi ci banlieue production
Rama Rasoul ñoo di la taalal micro ñu bëggoon a xam sa relation ak Abdou Faye lan la ba tax tey sa teewaay fii nii. pardon. Banlieue Production ñoom ñoo la fekk woon ñu bëggoon a xam sa ci teewaay fii ak sa diggante ak Abdou Faye. waaw maa ngi nuyu waa Banlieue Production bu baax a baax di leen nuyu yéen ñëpp di leen wax sama teewaay bi dama dëkk ci fii juddoo ci fii kon bii ñuy wax tey ba ci prante ñaaba moom lañ tuddoon sama papa Angal Sawalo fii ku fi politique rek maa nga ca biir. nekk naa fi adjointe au maire ville nekk naa fi première adjointe Pikines remplacé naa fi maire bi fi génnee woon maire bi fi génnoon maa ko mujjoon remplacé des su mandat yàlla def nag ñu àndaat di def coalition ñu waa Pikine mais lii coalition ba nga xam ni banlieue bi fii la demul ci fenn ma ànd ak ñoom nag ci coalition bi ànd ak sama doom Isaaxa Diop ñu àndandoo coalisé ak ci sama parti man sama parti boobu laa nekk dama parti ba nga fekk responsable bu mag laa fa vice présidente laa sama parti mais ñun ñëpp àndandoo tey lu gën a metti ñun ñëpp waroon tey taxawal seen suñu parti dañoo bàyyi suñu parti àndandoo ak ñoom di liggéey ak ñoom xam ni fii gox la gox bi tax ni ñoo ko mën a loo suuxat ñoo mën a àndandoo suuxat pour gox bi liggéey pour gox bi moo tax ñun ñëpp ñu àndandoo jël suñuy loxo jàppoo ak Isaaxa ak Ablaye Timbo di liggéey gox bi. te bu ma déggee ci Isaaxa baaxam ak goreem ak nit ñi ak nu muy yaatalee Pikine ba tey ñëpp àndoon moom ku war a taxawal parti bàyyi ko ànd ak moom yàlla gën ni Isaaxa boobu mais Ablaye Timbo jàppale nañ Isaaxa di magam di léppam bëggul lu ko naqari dégg nga léegi buñ koy wax ba ñu fal Isaaxa jooy na ndax Isaaxa kon tey jii bu toogee ba ñu fal Isaaxa Pikines ba ko fal Pikine ville de Pikine ñun ñëpp ñoo war a àndandoo jàppale leen ñoom ñëpp pour ñu fal leen ndax mooy suñu dëgër laay mooy suñu kii lu ñu bëgg daal ci gox bi ndax bu ñu sañoon Isaaxa bu gañee fii Timbo gañee fee dana ko mën a jàppale fii ci suuf ci banlieue bi bu ko gañ añewul te buñ ko yóbboo feneen bu boobaa dana metti ci ñoom kon nag ñu ngi ñaan yàlla pour ñu ñëpp ñu àndandoo joxante loxo liggéey pour Pikine xam ne ñu ñëpp bokk lépp nag bokk lu ñu gëm it di gërëm nag sama doom ji Abdou Aziz Faye maa ngi yaayam ñoo maase ñoo dara bokk la Mbàkke sama mag sama sœur kontaan naa waaye Mbaye Sarr dégg nga moom ci boppam maa ngi yaayam ñoo daan bokk benn lal bu ñu tëdd yaayam doon ku baax yow teel a ñu génn àdduna rek nañu jox ci yaayam moom xamul lu bari ci yaayam moom mi tey xamul lu bari ci yaayam kon ma koy ñaanal yàlla rek yàlla na ko yàlla lafal cat def ko muy mag ba lii ñu sumb bu ñu toogaatee le 23 ñu ngi vive ñëpp kontaan tàllal loxo ñu gañ a base bi yëpp fi yëpp ñu gañ a ko loolu rek laa ñaan yàlla maa ngi ñaan yàlla Pikine Est am ndam lu mu mësta am ci élection yi ci daraja yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf kontaan naa nene nuyu bu baax Adja Tabara Ndiaye moom tey su ma nekkee conseil municipal moom moo tax man bëggu moon doon conseil municipal parce que du ma politique mais suma jigéen la suma xarit defoon siège am sama biir kër ni man noo def naal dugal ci liste bi loolu moom mu dugal ci ay liste moo koy nuyu bu baax di ko sargal muy jigéen bu baax di jigéen bu am détermination koo xamante ni bii ku mu jàppale na la gën di ko def di nuyu bu baax nag Samba Bathily moom suñu rakk la suñu xarit la moo tamit muy nit bu baax waaye di nuyu sama mag suma xarit nga xam ne maag rakkam ñoo defandoo sëy ba sënd muy Ablaye Timbo mi may ñaan na ko mboolem yëpp tàkk parce que nit ki ànd ak sarak doo moromam xëy na bu ñu demee ci côté diine ndax cheikh yi waaye bu dee mag mooy sama mag di nit ku baax di nit ku gore ma jàppe ko benn bis laa ko jàppe benn bis jour bi ñuy élire Isaaxa mii fii ci mairie dañu dem affaire yi ab suuf
maa ngi moom ñu dend nii wallahi azim tuur na rangoñ keroog mu ne ma xawas ma ni ma cheikh bi li mooy politique ma ne ko yëf yaa ngi nii de boobu moom demagul élection fële maire ville ma ne ko yow it xaaral sa wax parce que affaire yi nii lay demee muy nit bu baax yàlla su ma doon defal la jàmm di nuyu bu baax suma xarit kii suma xarit bopp la dégul fay moom sama xarit mi ngi xamante kër Samba Bàcc kër Samba Bàcc li mi lay xamante mais muy nit ku baax ma boole koog suma xarit Matar Diop saa yu tabaski jotee danaan Matar da koy téléphoné ñu ko demal kër gi nga dugg ci gétt mi xar bu la neex nga jël ko nga dem tabaskee ko Matar dem nañ ci màggal monsieur le maire dem nañ ci màggalu Touba jabaram am doom ñun ñëpp ngi Touba Matar woo ko mu dem jëndi xar jënd lépp lu jabaram bi sol ak la koy togg lépp dem tuddi doom ji ginnaaw raay def ci alal kon monsieur le maire jërëjëf sama daayira bi nekk Waxinaan dañoo toog benn conférence ñëpp nga fa woon ma taamu ko ci moom ma ni ko monsieur le maire dégool yow laa bëgg nga jëndal daayira bi ay rajo mënu ma dinaa ko def fàtte naa ko benn bis laa toog mu woo ma ni ma maa ngi ci daayira bi nii rajo yi laa indi woon ba léegi rajo yooyu la ñuy jàng man Alaaji Mor Bay sama problème mooy ku ma defal lu baax am nga problème ku ma defalul dara nag moom maanu say mbir waaye dama ànd ak suma xarit Moustapha Mbeng kii suma xarit la ñoo defandoo xale ba mag muy suma xarit lool ñu bokk Serigne Touba muy taalibu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Serigne Cheikh ràññee ko lool bëgg ko lool ni ma Serigne Moustapha ma Samba xamee noonu la ko Serigne Cheikh xamee ñëw na kër ga ñetti yoon di may jël si pour ñu ñëw fii yàlla seere na naru moo ñu ñëw mais doom moo sax ci xol te sama ñaari doom sama ñetti doom kii sama doom muy Abdou Aziz déggan sama doom la joojo sama doom la waaye ma ji teg sama yaay ji Kumba Kañ kii lu ma nekk mu nekk ci kii lu ma nekk mu nekk ci nit la ku baax dama wax ni PS la nekkoon PS financement bu nekk jox nañ ko maire Kumba Kañ teg ko ci diggantam séddale ko ba mu jeex tàkk bu étage bi ba léegi wallahi azim nit ñee tax doomu aadama yi ñoo tax te daayira Sëñ Murtala bi kenn mënu ko ci nag kenn mënu ko ci mooy lépp kon yàlla suñu borom jàppale la Adja Atta jërëjëf yow suma goro nga jërëjëf yàlla suñu borom defal la jàmm moom it muy nit ku dëggu bu la seeb jàpp jeex Atta Diouf bi yàlla suñu borom la fa la teg monsieur le maire nag ci moom laay mujjee ndax dama xam ne su ma njëkkee ci moom du ma wax ci keneen monsieur le maire moom mi dëkk bi li mu fi def bi gi des gisu ko moom maire ko fi def ci social ci développement ci santé ci école il est le seul maire buy fay ay professeurs ay enseignants pour ñuy def cours de renforcement ci xale yi demal ci département bi nga wër ko ba mu jeex ndax di nga gis benn maire bu am benn ambulance moo bi ngi gaare ñaari ambulance ñetteelu ambulance demal ci école bu la neex ci Pikine bibliothèque moom rek moo ko def ci Pikine def ko wifi
ñëpp di fa connecté wu dëj moo ci man ngénte moo ci man ceeb moo ci man ordonnance monsieur le maire Sakho Diop moo ci man nag xam nga Baye Mor Mbeg bi ma déggee yàlla mu ñu fil wala kàddu mu rot doonte dañuy teg paag sa put na nga wax dëgg moo tax mënumaa jubóo kenn bu ñu mënul nekk ci dëgg ma ak yow nga dem ma dem mais boo gisee mu mel noonu dama koy wax ci réunion ko ci conseil maire yi Pikine Est rek ngay gis ñuy réunion 7 ans kenn musul xuloo kenn musul xeex te parti ba dikk nga fa ma ne ko li ko waral mooy sa yaru Isaaxa yaru na dal na teey na bëgg na lu baax Isaaxa na taxaw dégg nga wax ko lu bon bu suwaa day mel ni mosoo ko wax lu bon yow lay gën a jàpp taf ci kawam seen ànd bii nag yàlla na suñu borom lafal jàpp suñu borom da wax ni wax tas si mu bi yëpp day jëmeen wala ko faru gis nga Moustapha Mbengue course ak bi mu yor li tax ñu mën ko wooyee course mooy nas gi ñu ko nas ba yeew ko bu ñu woon tipp léegi dañ naan for leen peet mais dootu ñu wax for leen course ànd bii rafet na trop yàlla na suñu borom jàppale ñu bañ a fàtte ni nag élection yi vote yi ñaari vote la dañu war a voté Isaaxa waaye votel Ablaye Timbo bi toog parce que damay dégg rek man yéene bi ma am mooy Isaaxa jël maire commune bi Ablaye Timbo mii dama koy wax publiquement damaa toog sama conférence yore micro bu mel nii lu nekk ma wax ko lu nekk am nañu ko fekk bi lu nekk mi ngi ni toog waaye bi woy juróom ga wàccee liggéey ma taal sama oto dem ba Géejawaay jàpp soxnaam ne ma tey ñëwul ma dem këram fii dina kii taal bi ma ñëwee maa ngi moom ak xale bi ma doon tawaloo ñu toog biir saalam mu ne ma cheikh bi ma ne ko am mu ne ma erreur am na te yow sama rakk ni ma lettre boobu tax nga yàq ma lu mel ni xam yi gisuma sax lettre ma koy baalu publiquement ak kilifa bu juumee ni juum naa dara néew te maa ngi dog sëñ Masamba maa ngi dog sëñ Samba yaa ngi sax ku nekk fa nga nekk benn xam nga kilifa bu amee njaboot samay njaboot yi nekk foofu ma ñëw ñu wax ma rek sama xol fees ñu ngi toog ci saa si lañ ko yóbbante Makhtar Diop keroog moo may jottalil dafa jékki-jékki ne ma Cheikh bi li nga wax mënu ma ko jot ma ne ko jox ma sama micro xam nga Cheikh Mansour ak fit waaye tey lu toll ni yow fa nekkoon ñi fa nekkoon bari nañu maa ngi baaluwaat ak ci mbooloo mi ndax yow sama mag la rakkam bi ma bokkoon classe wàcc na liggéey mais suma mag la mais monsieur le maire Sakho Diop maa ngi giñ Serigne Touba ay murit la fi nekk cër bi ma Serigne Samba def bërki dem maa ngi koy wax doomam fii yu ñëwee sama kër sa ñax ma yaa ngi toog te booba neewoo fa maa ngi giñ Serigne Touba di nga gañ a maire bi yow ما
jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba